asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba biik fii 94 Walfu Sénégal kay faxaal bi xeer misiaan alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal gis nañ ànd gi di leen partagé di leen sem di leen commentaire ñu ngi leen di jaajëfal voilà comme ni ngeen ko xamee rek actualité ak loo xam ne ñëw na ci penc mi rek ñu waxtaane ko kenn ku nekk wala am sa gis-gis am sa xalaat wala lu xës a ñëw ci penc mi rek faaw ñu waxtaane ko moo tax ba tey rek oustaz Modou Fall comme moom bës lay wut dina ko am ndax xam nga ñun moom loolu ñu tax a jóg nit koo xam dafa taxaw rek pour bëgg bës ñëw ci penc mi dañu attaqué voilà duñ la may yootaa gis nañ ko nag génn wala ma ngay ràññetle waaye xam naa ne doyuma ko conseil waaye dinaa ko conseil tuuti ci ay wax yu mu wax yoo xam ne indi na ko ci penc mi jëmale ko ci trois personnes yi mu wax nag ñëpp xam nañ ni wax dëgg yàlla Sanjo goog son yu goog Assane Mesere tax muy wax voilà ñoom ñoo fi yor site internet waaw bu ko defee dinañ ñëw ci Modou Fall après dinañ ñëw tamit ci Karim Xurum Xaax moom it ba tey rek léegi fi mu toll nii dafa mel ni dañoo engagé wu songu nag Solution TV xam nga Solution TV nag moom fi mu toll nii daa xew xam nga day am nag jamono bu nekk ak ñay xew waaye ñoom dañoo xew li tax ñu xew lu tax nit ñi di leen bàyyi xel lu tax nit ñi di leen déglu lan moo tax ñu ëpp fi ay vie moo ne bokk nañ ci site internet yi mujj a juddu maanaam seen YouTube bi bokk na ci seen YouTube yi mujj a juddu am na seen YouTube yi leen fi njëkk fuuf am na ñu fi nekk sax yor ay télévision seen télé yooyu noonu lépp luy daw ci télé bi dañ ko yóbbu ci seen YouTube ba te yaakaar naa ne yàgg nañ lool ci métier bi yàgg nañuy génn ci écran yi yàgg nañuy wax nit ñi di leen déglu waaye nag ana xew maanaam xew ayul waaye xew daal nekk na li nga xam ne ni bu la ko yàlla defalee danga koy xam te fas yéenee profité ci loolu noonu wala Solution TV ñett ña fa nekk dañoo xew loolooy dëgg dañoo méngoog jamono xew te ñooy Sénégal fi mu toll nii rawatina nag Sa Ndiogou moom képp ku ko attaqué patriote yi ngay attaqué ndax patriote bu mag la wane féeteem nag te loolu yaakaar naa ne waxoon naa ko fii maanaam kenn ku nekk xol nga am kenn ku nekk am na koo faral kenn ku nekk am na koo bëgg voilà ki nga bëgg nag chaque jour saa soo nekk da ngay wane ay mbiram di wax ci ay mbiram parce que loolu la fii koo fi gis am na kum faral koo fi gis am na kum bëgg ci politiciens yeeg footballeur yeeg lu mu mën a doon rek ndax àdduna moo baaxee woon noonu nit ñi ay xol yu tooy lañ yor dañuy bëgg di bañ yàllaa leen mooñe noonu voilà moo tax Solution TV fi mu toll jaaxal ñu bari li muy am ci ay vie dafa bari gisuma kenn ku koy am fii ci Sénégal dëgg doo nga tax may wax seen direct bi rek daanaka yaa ma gën a xam ay 20 000 personnes ay nekk ci direct bi bu ñu directé ba pare donc da ngay gis voilà gars yi dañuy toppaat vidéo yi di ko seetaan parce que dañoo xew te xam naa duñ gaaw a xew yi ndax dëgg la ñuy wax xam nga dëgg boo koy wax doo gaaw a xew yi dëgg moom dëgg rek la mën a doon voilà maslawul nekkuñu fi raay la ñuy ci aju ci penc mi lañ nekk lépp lu ñu gis ci penc mi danañ ko waxtaanee
moo tax nit ñi di profité ci loolu noonu pour bëgg leen a arrêté bëgg leen a femm déedéet ñu kenn ki dee ma xaw a jaaxal ndax kenn ki moom yàgg na ci métier mi loolu sax ndax gis nañ ñenn ñi sax di ko jéem a wala humilier naan wala ab comédien la woon kay voilà yow miy wax naan Sa Ndiogou comédien la woon kay yow du yaa ngi nekkoon ci tefesu italien ci tefesu européen yi quoi di jaay ab jaaykat nga woon ab commerçant nga woon di jaay xëy na man yenn yi sax du ma ci yegg ndax xam nga man moom damay wormaal nit quoi damay wax rek li nga xam ne voilà mais loolu dara nekku ci fii gis nañ fi koo xam ne tëgg la di tëgg sabootuwuma nag pour tëgg yi gis nañ fi koo xam ne ni daan tëgg ay armignon daan defar métier la xëy doonu président muy président Brésil ba woon aywa maanaam foofu ngeen di dugg dafa baaxul loolu yëpp rek ñàkk argument soof nit ñi voilà loolu kese moo tax voilà nit ñi nag bu yàggee dañ naan est-ce que kii ab oustaz la man wax yàggoon naa leen koy wax day leen xool ñi ngeen di topp parce que loolu yëpp ëllëg yàlla da leen koy laaj voilà képp ku ngeen di topp ku nekk di ko déglu la muy wax voilà nga di ko jëfee est-ce que moom ma ngi ciy jiitu moo tax ma ne nit comportement am rek ak image am ak i waxam rek dafay yar te dafay tërbiye te dafay orienté te dafay defar te dafay defar waaw ci nit ñi nga xam dañuy seetlu yor ay xel doxuñu ci ma riirandoo defuñu ku nu gis rek topp la ku nu dégg rek ngay wax rek ñu déglu la déedéet képp kuy def loolu rek yaa ngi ci erreur képp koy def kuy woote rek nga wuy ko yaa ngi ci erreur képp kuy def kuy wax rek nga déglu ko te settantaloo waa ji wax yaa ngi ci erreur te loolu yëpp ëllëg yàlla da leen koy laaj voilà nit ki li muy wax chaque jour saa su nekk na ci seet yàlla jël yàlla teg ci kanam bu mu wax ngir nit nay wax ngir yàlla te yàlla rek tax te nag dégg nañ ko moom Oustaz Modou Fall mu wax ni voilà ñett ñii ma tax may wax bëgguñu ma bëgguma leen xam nga loolu ci koo xam ne yow nee nga ab oustaz nga da ngay jàngale nga war a nekk koo xam yow idole nga war a doon royukaay ci say wax ak say lépp képp ku la doon topp boo waxee lu mel nii rek bu fekkee am na tuuti xam-xam wala tuuti basira rek dala fay bàyyi dootu la déglu parce que munoo di woote ci yàllaa ko bi yonentam di wax ci téereb suñ borom bi di wax ci ay addise ak i masala yu kenn xamul ngeen baal ma nga toog ngay ab oustaz ñëpp di la tudde oustaz nga daan ñett ñi bëgguñu ma bëgguma leen même loolu sax boo ko xamee waroo ko wax publiquement ndax dafa am ñoo xam dañ lay topp te dañ lay déglu te jàpp nañ ne yow loo wax dëgg la moo tax boroom xel yi dañ lay bàyyi ndax dafa am lu ñu lay toppee dëgg gi boo xasee ba yow jullit bi nga xam ne wax nañ ni la ab jullit danañ ne dañ la wax ni la ab jullit maanaam miir yi mool yi ni ñuy jàppaloo jullit yi noonu lañu war a jàppaloo boole seen lépp boole seen benn noonu rek lañu war a am mooy kii noonoo lislaam ak ki nga xam dafay liggéeyal saytaane ànd ak saytaane waaye jullit sa moroomu jullit xàqan mu leeral yow ñi ay jullit lañ nga naan leen walla bàyyi ma bàyyi naa la bëggoo ma bëgguma la loolu jullit waru koo wax rawatina ci koo xam nee na dafa nekk ci pénc mi dafay jàngale lii ay conseil la rek yu ma lay jox xam naa ne yéen moom suñuy conseil dooyu leen waaye yàlla moom kenn mënu koo nax kenn mënut a nax yàlla kenn ku nekk li nga nekkoon dëgg la wala du dëgg bu yowmal xiyaamee dana la ko woon ci sa kanam jaam ñépp taxaw ñu xam yow yaay kan moo tax nag bu la yàlla dimbalee ngay nekk boromam xel ndax suñ borom dani borom xel yi lay waxal borom xel yi te alxuraan tamit borom xel yi lay waxal bàyyi leen ma riirandoo bàyyi leen ku ngeen dégg rek ku sori grand mbubu présenté wu ci seen kanam rek nee na ab oustaz laa rek ngeen wàcc seen bopp jox ko seen bopp dégluwu leen sax la muy wax parce que ki yam ci yàllaa ko bi yonentam
yaakaar naa ne di waxtaane gaa yi yàlla yee di waxtaan ci xaddis yi nga xam ne rot na moo xam xaddis sun yaay Aysa la moo xam xaddisu muslim la moo xam Buxaari moo xam ku mu mën a doon bu ko defee boo ci indee di ci waxtaan ak nit ñi di dimbali nit ñi di leen jàppale di leen orienté loolu nekk na loo xam ne lu am solo la te mënut a ñàkk ci pénc mi waaye bu ñu demee ba xàmmee nag ràññee xool nit ñii li leen tax a jóg ak li ñuy làqatoo bokkul nga bàyyi leen fa ni yàq bu naqari kenn moomuñu voilà yàlla kenn mënu koo nax voilà te chaque jour saa su nekk waxoon naa ko dinaa ko waxaat mooy vaar li tax mu ñëw yàlla li tax mu indi ko ci jamonoom xam nañ te vaar bii nii misaal la ci ëllëg yowmal xiyaam day amaat ndax écran plan yi yépp foo mosoon a jaar loo mosoon a wax dëgg la wala du dëgg lépp dañ koy teg ci écran plan yi image yi ñépp di ko gis bu leen caaxaane seen bopp mag du toog di caaxaane boppam ay jullit toog di tëkkante voilà bëgguma la bëgguñu ma bëgguma leen voilà ñoom sax ku la wax ne ñëw bañ nañ la moo tax li la tax a jóg nekkal ci loolu noonu penc mi kenn moomu ko boo fi ñëwee di jéem a taxaw làmmañ di jéem a góosu ŋaam di jéem a attaqué ñi nga xam ay patriote lañ gis nañ ko ci ñoom xam ko ci mel ni Sa Ndiogou Baye Assane Mesere rek son bu moom képp ku leen attaqué ku nekk attaqué nga patriote yi ndax ñoom ay patriote yu mag lañ te ci dëgg la ñuy dox te ay doo nga daara lañ nag dañoo sakk de gis lu ne xam lu nekk lu jëntewul la nag loolu bay ba nga xam ko bu baax a baax a baax a baax te ñun nag ñoom lañ faral bu fekkee far mooy am ñun Baye Assane Mesere rek son bu ak Sa Ndiogou ñoom la ñuy àndal te ñoom la ñuy faral faraluñ la yow voilà waa Solution TV lañ faral yow faraluñ la am nañ ci droit ndax kenn ku nekk voilà dama ni yàlla ko bi yonentam daal ku ci yem di jàngale am pédagogie di jàngale pour nit ñi mën a ñëw parce que xoole Sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne ni macha allah nit ñi dañ koy déglu bu baax du tooñ kenn wàcce boppam am pédagogie waxtaan lu mu wax kenn du ko dindi voilà nekkul di gaaru waale xastante fii bañ naa la nangam loolu ci ab ustaas bu ko wax man dootuma la déglu dootuma déglu say vidéo dootuma la xool voilà parce que yow damay xam ne yow mii xamoo dëgg li xew voilà maa mën a wax rek da koo fi wax kenn ëppoo fi kenn fit voilà bu yàggee ne da ngay soof nit ñi loolooy dëgg sénégalais yee ko wax Sa Ndiogou Baye Assane Mesere ak son bu patriote yaa ngi seen ginnaaw yow la yéen lañ faral li ngeen di wax macha allah am na solo Sa Ndiogou yow fi nga nekk li ngay wax sénégalais yi mën nañ koo dégg ci xam-xam ngay wax te dara du ko dindi lu avancé réew mi ci ngeen di wax voilà chaque jour saa su nekk ñoom ñu def ay émission def leen sondage émission bu Modou Fall def rek xool émission bu Sa Ndiogou def xoolal du gis fenn Sa Ndiogou ci ay vie voilà bës rek lay wut moom chaque semaine dina créer loo xam ne pour nit ñi di wax ci moom mais bu yàggee nag nit ñi la fiy bàyyi voilà parce que am na groupe yoo xam ne fi mu toll nii dañuy interdit sa vidéo ku ko fa dugal sa vidéo yow ku ko fa dugal lañ koy supprimer boo xefee sax ki nga fa dugal lañ koy quitté xanaa looloo jeex xanaa loolu mooy wax ju jeex parce que nit ñi nekkatul ci lii ngeen ne bañante noonante xoola adduna bi ni muy doxee xoola adduna bi ni muy déroulé nit ñi di rawante nit ñi di indi ay solution nit ñi di xalaat voilà nit ñi di booloo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo ndax adduna bi kenn xamul fan lay mujjee yéen a ngi commencé gis voilà guerre yi kenn ku nekk war a def war a jàpp war a indi loo xam ne solution lay doon waaye ay nit dañuy toog naan bañ daan di nit kooku bëgguma man bëgguma ko ci yoo xam ne waxi xale yu ndaw a ndaw waxi kaso ci koo xam ne yow yaa ngi woote woo ne maanaam oustaz nga da ngay yeete
voilà da ngay waxtaan da ngay dolli nit ñi mais nit ñi lay déglu buñ deful am xel dañ naan moo kii man moo fi tardeel dootuma ko déglu fii ñaata oustaz fi nekk yoo xam ne nii duñu tooñ kenn seen yoon nekkul ci kenn même buñ leen tooñee sax dañuy focus rek ci li nga xam ne ni moo leen tax a jóg ndax xam na ni loolu amul mujj boo dee tontante fii rek bu yàggee da ngay soof ñëpp voilà te loolooy dëgg voilà moo tax nag nañu moytandiku bu baax a baax a baax xam ne Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo waaye Oustaz Modou Fall buñ la ko waxee buñ la ko waxut sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne ni moom wax dëgg yàlla soof nga leen waaw loolu nag sénégalais yee ko wax voilà bari na nag ay panel yoo xam ne ni sa vidéo sax nungootun mu jaar fa te loolu yëpp voilà yaa ko teg sa bopp voilà man lii ay conseil woon lii gën nag mooy bu fekkee yow jullit piir nga te xam naa ne jullit ngay woote woo voilà maanaam ñaari jullit duñ noonoonte xam nga ko voilà ñaari jullit duñ noonoonte voilà duñu bañante dañoo war a bëggante jàppaloo comme miir bi ni mu jàppaloo mool yi birig yi ni ñuy jàppaloo ay jullit noonu la ñu war a mel jullit moom ki noonoo lislaam rek la war a noonoo koo koy noonam ki nga xam dafa noonoo lislaam bëggul lislaam kooku ngeen war a noonoo mais pas ñaari jullit toog ne dajji voilà wala koo xam ne toog ni dajji ni ñii bëgguma leen te ku nekk xam ne Baye Assane Mesre sooy bu Sanjo ay jullit biir lañ voilà yow moomu jullit ngay woote sa bopp kan lan moo tax ngay noonu ak ñoom voilà penc mi daal lu fi ñëw lu nekk ñun dinañ ci indi sunu xalaat lii mooy ci sunu xalaat waaw defaraatal sa toogaay voilà fii moom dëgg dong mooy mujj te mooy njëkk voilà lu fi waay di jaay nit tamit voilà am na ku fi nekk mën koo jënd voilà kenn ku nekk nag ni ngay mën a analyser mbir mi ndax am na ñoo xam ne moom yaa ma gën a xam tifaar rek lañ xam nga ci dara sax yow dañuy tifaar rek seen yoon nekkul ci voilà war maag teggin sax dootuñu la ko voilà jox parce que li tax loolu mooy nit koo xam ne yaa ngi wax yoo xam ne ni ca réew la ngay wax ak la ngay def dafay mel ne voilà comme yàlla ak yàlla ndax chaque jour nga ñëw fii di ñu waar ci yàlla ko yenentam ba pare bëgg ñëw toogaat voilà di am ñooy bañ ak ñooy àndal loolu moom kenn xamu ko man jàpp naa ne ki nga xam dafay waaraate ci yàllaa ko yenentam moom xàmmeewut ku ko bëgg ak ku ko bañ xàmmeewu ko moom ñi nga xam ne naaw dañoo am tolluwaayu di waaraate ci yàllaa ko yenentam ñoom xàmmeewuñ ku leen bëgg ak ku leen bañ ñoom ku leen bëgg ak ku leen bañ la ñuy yemale li ñuy wax daal yàlla lañ ci doy seere yàllaa lañ ci doy seere te lépp lu ñuy wax rek dañuy wax te yàlla rekk tax voilà amuñu kenn ku ñuy bañ ak ku leen di bañ amuñu loolu xamuñu loolu ñoom ñi nga xam dañuy waxtaan laa wax ndax xam nga nag loo gis rek yaa ma gën a xam voilà loolu nag yowmal xiyaam lay feeñ mais nag balay yowmal xiyaam yàlla day wane ñooñu voilà xam nga lu nekk chaque jour chaque jamono rek yàlla day dénoncer li nga xam ne ni voilà dañoo jàpp ni lii dafa nuru dëgg te du dëgg yàlla moom day dénoncer noonu lay wane jamono bu nekk ndax xew bii nga xam ne solution dañ koo xew ñett ñii nga xam ne dañoo xew lool sénégalais yi di leen topp di leen tëglu di leen bàyyi xel mooy dañoo xew yàllaa leen wane kenn mënu ci dara lan moo tax loolu mooy dañoo gëm ni ci ak dëgg la ñuy dox ci dëgg la ñuy wax saa su nekk ci réew mi la ñuy wax chaque jour saa su nekk penc mi nag lépp lu ñu fi indi ñun ñëpp ko bokk kenn ku nekk am nga say xalaat kenn ku nekk dañ ci indi sa xalaat ndax penc mi la waaye ku nekk sa roq wax la nga war a kenn du ko fa fekk du ko jëli di ko indi ci penc mi di ko waxtaanee déedéet voilà parce que loolu sa vie privée la kon nañu gën a delluwaat nga xam ni Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo noonante waruñu koo def xool leen àdduna bi fi mu toll tey nañu boole suñuy xalaat voilà boole suñuy jëmuwaay voilà bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo bu ko defee voilà ñu mën a xam liy xew ci àdduna ñu mën a xam nan la ñuy doxee ak ci àdduna bii ñu jëm kon daal voilà loolu lañ doon indi ci Modou Fall beneen bi ci des tamit moo di man Abdou Karim sax damaa waxoon ne dootuma ci wax moom Abdou Karim voilà xam nga ñoom chaque jour saa su nekk mooy li ma wax rek solution moo xew te ku xew rek dañ lay bëgg a daaneel Sénégal moo mel noonu Sénégal bëgguñu ko xew di dem rek voilà chaque jour saa su nekk dañ lay bëgg di daaneel voilà ñoom moom tant que daaneluñ la tant que yàquluñ la rek duñ am jàmm du sénégalais yëpp nag ñenn ci sénégalais yi ñoom bëgguñu kenn kuy dem voilà tant que yàquluñ la tant que daaneluñ la rek doo dem ñoom loolu lañ jàppee quoi noonu lañ jàppee te xamuñ ne yàlla dafa xarañ te dafa ànd ak mbindeef yi
te kenn ku nekk wala jamono bu nekk dafa am nu mu àndeek mbindeef yi voilà la nga xam ne moo koy def ca jàmba voilà ba tax nit ñi di ko topp voilà di ko wormaal voilà di ko jox ay teggin ñoom xamuñu ko lu ne lekk la ñuy def waaye xamuñu lu mel noonu moom yàlla rek ngay geeral waaw ñu mel noonu boo leen bëggee daaneel voilà yaakaar naa ni lu toll ne tarfatalaay ni du ngeen ko man ci ñoom voilà bu boobaa nag xam nga nit dafa bari ay pexe voilà day wax lu nekk mu wax ko waaye loolu yëpp rek àdduna moom waraakoon la rek yàggul voilà barsàq a gën a yàgg àdduna voilà lu fi waay naxal waxal nit moom te du dëgg moom yow mal xëyaame ngi ñëw xam naa da nga ko rëccu goo xam ndax am na ñoo xam ne ni bi ñu fi bàyyikoo ñu denc leen barsàq li leen di laaj mooy lan ngeen gën a bëgg ñu ni delluwaat ci àdduna wala ñu delluwaat ci seen biiru ndey li tax ñu bëgg a taamu ñëwaat ci àdduna mooy maanaam dañuy fexe ba benn rëcc def lu baax wala wax lu baax wala bañ a sosal kenn daf leen di gënal pour bu mënee delluwaat seen bàmmeel mën a tàlli mën a nekk ñoo xam ne ni danañ sigg si seen kanamu nawle ya nekk foofa noonu waaye nekk ci àdduna jàpp ne doo faatu mukk lu la neex nga wax lu la neex nga sos ngir lan foo ko teg loolu baaxul te àdduna waraakoon la voilà sedd leen yàlla suñ borom mi leen bind xam leen xam seen biir ak seen biti nee na lu dara de te bind na ay jaam ñoo xam ne nii wala bind na ñoo xam ne nii ñu ngi leen di xaar barsàq te yàkkamtiwun dara moo tax bu kenn tuumal kenn ngir bëgg koo yàqal wala ngir bëgg koo saboote ndax yàlla mi tax mu feeñ bay wax ba nit ñi di ko déglu ba nit ñi soxla ko safoo ko loolu yow mënoo koo xam voilà nekkal fi nga nekk rek voilà bañ a saboote bañ a taqal kenn bañ a tilimal kenn lépp képp ku ko ci def daal boo faatoo moom bu soobee yàlla kat na suñ borom da nga rëccu lan nga doone doomu aadama waaye nag yu baree bari nit ñi mënuñu koo xam génn leen ci li ngeen nekk nañu waxtaane réew mi bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo ñu yéeneente jàmm bu baax a baax réew mi mën a avancer dem ci kanam loolu la de mais suñ ko defut chaque jour saa su nekk dañuy dellu ginnaaw rek voilà réew mu ñëw raw mu parce que ñun voilà xamuñu dëgg àdduna lan moo ko tax a jóg ci baree bari dañ leen indi fii rek waaw danoo ñëw fii rek jàpp nañ ne moom sol yére soli weer lekki ginaar lekk xar voilà wari oto yori carte bancaire jàpp nañ loolu mooy àdduna loolu da àdduna de looloo gën a tuuti ci liñ la indee ci àdduna looloo ci gën a tuuti doomu aadama chaque jour daa war di xalaat lu baree bari ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindaakoon yi nga xam ne suñ borom bind leen ci melokaan woo xam ne nii bu ko neexoon ñooñu nañ mel noonu ngay mel waaye defoo ko loolu yëpp ay xalaat la yoo xam danga ko war de indi bu ko defee yu baree da doo ci bëgg a dugg doo ci nekk sax doo sosal kenn li gën a garaaw nag mooy sos waaw li gën a garaaw a ngi noonu te nit ñi léegi dañ ko mën a defa ba nga xam ne lu garaaw a ngi noonu waaw loolu moom képp koy def ba faatu moom kenn mënta tee ñu mbugal la moom ci bàmmeel moom kenn ku mën a tee ñu mbugal kenn ku mën a taxaw te bu duñ la mbugal amul di sos ba faatu di tuumaal nit ñi ba faatu boo faatoo nga xam lépp dëgg la voilà àdduna daal mi ngi noonu kon voilà yi ñuy wax yëpp naan 50 millions Abdou Karim nekk fii voilà di ko wax dëggal wala du dëgg parce que ñee ay nit lañ yoo xam ne ñun jàpp nañ ne ay nitu dëgg lañ voilà yow seen YouTube boo xam ne kenn reconnaître gu la seen YouTube la comme seen YouTube yëpp voilà amagoo kër yu tax ñu mën laa jox ay publicité pour ngay mën a gañ mais ñooñu ñoom ñoo ko wax ñoom samay boo ko wax léegi nga bëgg a wax ne ñoom jox nañ leen 50 millions ci lan fan lañ koy teg ñooñu ak ñi 50 millions yi lu tax ñu koy joxe duñ ko joxe parce que am na loo xam ne ni fi mu toll moo gën a jàmp fuuf te gis nañ ko ci réew mi muy tëli yu toj yeeg tëli yu yàqu yeeg yu baree ngi fi ñu war koo defar xaalis boobu mën a dem foofu noonu ñuy jël ay 50 millions di ko jox benn seen YouTube mais loolu sax wax di yàlla wax ji yanu maanaam en tout cas daal ku bàyyul di sos boo faatoo kat na suñ borom kenn mëntu tee ñu mbugal la nañu wax ci réew mi wax fi àdduna bi jëm voilà lii yëpp nag c'est parce que li tax ñu ci wax mooy dafa ñëw ci penc mi ñu bokk ko kenn ku nekk nag boo indee dara ci penc mi ñu ñëpp dañ ciy bokk am gis-gis kenn ku nekk nag indi ci sa gis-gis ñun nii lañ ko gisee voilà actualité la ñu wax voilà diggante dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire sama gars yi 94 daal Walfu Sénégal daal lii leen indil gis naa leen nag wax dëgg yàlla kenn du yéen waa TikTok
waa Instagram waa Facebook yéen a ngi ñu safoo bu baax gis nañ commentaire yi voilà yaa ma gën a xam commentaire yi nag moom duñ tëj kenn ku nekk la nga saf rek voilà kenn ku nekk la nga sentir pour commentaire ko amul problème voilà parce que ñun ñoo nekk ci internet bi ñun ñooy lancer ay message voilà ñun ñoo nekk ci waxukaay gi ñooy wax bu ñu waxee dana am ñoo xam li ñu wax arrangé na leen dana am ñoo xam li ñu wax du leen arrangé kenn ku nekk nag voilà mais ñun ci commentaire yi la ñuy xamee ñi nekk ay boroomi xalaat ak ñi nga xam ne ni amuñu ay xalaat voilà ndax man chaque jour saa su nekk damay wax ni maanaam saaga mooy dernier argument képp ku koy def rek amoo daara ci ay argument amoo benn xalaat ñun loolu lañ ko mën a jàppee te question ni maanaam dañ ñoo saaga wala déedéet parce que dafa am ci ay seen YouTube yoo xam boo fa demee da ngay gis maanaam commentaire yëpp ay saaga lay doon te pourtant de mënoon ngaa jubbanti nit ki sax indiwaat ko bu ëllëgee buy def vidéo parce que gars yi dañuy xool commentaire yi ñi nekk ci écran yi ñi nekk ci micro bi ñi nekk ci caméra bi di wax dañuy xool commentaire yi dafa am ñoo xam ci commentaire yi la ñuy sukkandikoo pour mën a defaraat bu baax a baax seen toogaay pour mën jubbanti ko waat bu baax voilà kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax kan daal 94 Walfu Sénégal daal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire kan sama gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax lii daal leen di indi woon ci actualité bi voilà ahlan wa sahlan rek marhaba bi rek fii 94 rek Walfu Sénégal rek ah sama gars yi ah jaajëf